Ce film est dédié à tout ce qui, de près ou de loin, vivent une solitude immesurable. Que ce soit l'homme qui vit loin de sa femme ou la femme qui vit loin de son mari, on vous dit, tenez le coup. Zibir, Moy xalé bu jigen bi nga xamantene jëkëram dafa dem yu yag immigré ji
bayiga fi lu tollok juroom benni at ci kaw lool nak xale yu jigen bi dafa dem ba sokla bopam fi nekk ni nak andatul ak sagom fu nekk lay setané ay film yu bon pour yegg bopam dem na dem sax ba ta sef benen xale bu jigen bu nga xamné ci internet bi lako gisé ba ñew contacté ko né ko momit jëkëram 20 ans le seen mom té ba tay jëkëram ñew pourtant du lool dé xale bu jigen bop dafa melni ku koy yéssé da koy oté ci walu lesbienne ñu di len laaj yeen ñi nga xamantene yeena fi représenté tay société bi nan ngeen gisé fay yoy modou yi dem baay ci seeni jabar tay ji lu nekk ñu len koy di ñom seeni jabar yoy ndax bëgg yeek seen bop gi ñu bëgg yeek seen bop gisatu ñu seen jëkkeer té lu ne mën neen ci dab lan mo ci seen xalaat señ bi no tuddu man Ibrahima Diallo la tuddu nan nga gisé lool ah man sama xalaat ci lool bon mën na jox 75% ku goor ki dem tukki bay jabar ndax la parce que jigen bo mo jele ko keur papa mo keur yaayam am logo tam après dem bogo te mën na ne gën wal man goor la de mën na ne gën wal goor ñu bari ñi nga xamantene duñu dem bay seen jabar ko ci indi ku fi ñëwaat nga indi ko nga jël carte dem mu jam ko set nako tegal solo nako watal ndax mu so set ak doomu jam fenem dim bëgg na me bay sa jabar bu gëmé yalla ko def mu ñam xéne nak bu ñamé yalla kon tamit ko bon nit ki tamit nga bay ko ci anam yu demé non bon momit tamit xéena ben côté wonna bu demé bu tan bo dem di sey dana la dama ngum mu parce que sey dafa metti bon ko dem mu déjà sey sa tass na ko ci digënté parce que bo demé bo tok 20 ans fofu sey amatu fa ci l'islam wax nak la wax rek waxuma ci leneen lool nak dafa metti mais ku ci nek am nga ci tor ñom ñaar mais goor gi mo jëppalé ci l'islam limu wax tamit fofu lañu tek ci baram batay la do ñu jall ci señ bi no tuddu ah señ bi nang nga gisee li nga xamantene moy sujet bi lay indi tay man mako gisee mom jappal mo ci mo dem mo nek yo ko def yo parce que ni dafa yag quoi bay fa jabar dem até at ñëw quoi mo dafa metti ci ma gis mom wa tegal yalla jabar mo ko tegu ba di yo ko tebu ko ci yoon jërëjëf soxna si na nga def maa ngi sant yàlla baax a baax noo tudd Neymar de Neymar de nan nga gisee li nga xamante ne mooy situation bi ñuy xamalante ne xale bu jigéen bi moom lay dund jamono ji jëkkëram tukki lu tolloog juróom benni at ba tey ñëwul muy am ay sensation yu nga xamante ne maanaam day soxla góor day soxla jëkkëram soxla boppam daal ba di ko manifester fu ne ba ay waajuram di ko ci ŋaññi fu mu toll société bi di ko ci ŋaññi loolu nan nga ko gisee ah man moom ni ma ko gisee lenn rek la comme man tamit amaguma jëkkër aussi tamit def naa nit ki boo amee sa borom kër mu dem tukki bàyyi la ginnaaw def naa ne war ngaa mën a toog nii bon li ngay mën a toogee muy nag lenn rek la ci àdduna mooy tey nit takk aussi tamit jigéen fekk ko mu fees del na ñëw takk ko ci faratali yàlla boo ko takkee ba pare am noo def ak moom delluwaat bëgg toog 10 ans 11 ans te xëy na ñama nga ko lu neex ba pare te lu neex loolu boo ko ñamee da cay bëgg a dellu moom nag bu ko gisul tem mu uti ko moo tax maanaam ci li may wax rek mooy ngor gi tamit da cay dem ndax defe naa ne jigéen bu ci nekk war nga mën a sàmm sa bopp ci loo xam comprendre maanaam loo xamul boog loo xamul war nga ci mën a dem ba war nga ci mën a yow waaye loo xës ba xam après daf lay sonal mais loo xamul nag franchement parlé di la sonal kon man fi may jàpp rek mooy que ne comme moom comme ñam na ba pare maanaam day bëgg ñu koy doggali daal si sa biir yi wax ne da nga mel ni ku jëlal paar jigéen jëlal paar góor waaw est ce que da ngay condamné xale bu jigéen bi ni mu koy manifesté ni mu koy wéegalee boppam ndax dañoo ne société bu bëri sutura même boo yëg dara sax da nga koy jéem a masqué di ko nëb wax yooyu ndax est ce que yow noo ko gisee ànd nga ci wala nu mu demee wala yow ku góor ki ngay condamné non man benn instant dinaa condamné ku góor ki parce que tey jigéen boo ko takkee bugg ko denc ay at loolu dafayaa ne soxor la ndaxte jigéen ku ci nekk tey sëy li ko yor defe naa ne lenn rek la ndax tey boo amee sa borom kër li mu yor baaxul defe naa ne doyewoo ko dara ndax nit ku nekk man ndaysaan bu ñu mayee cib sëy ba pare loo laa ci am yoon moo ca jaar kon nag boo ko ñamalee ba pare dem sa yoon defe naa ne loolu moom pour mu téye ko sax moom dina doywaat wala sax am na ci ñoo xamante ne bu ñu gisul seen jëkkër dañuy jël seen baaraamu fu nekk ñu nekk fa pacca mooy waral kii kaw si boobu ñu yor kii kaw si bi xam nga li may wax kii kaw si boobu man koy xaw ma li ngay wax ah
su fekke ku jeng gi tok na xol ni jeukeram bi dem na yag na te munu ko xaa na fexé ne ko mu may ko batal mo gënu mu nek ci bir bu ba bari ngay bay fo lolou yalla santat bi sam santat ah bu fekke mom mën na xaar xeyru boy xaar mo sen xaar li yalla li l'islam wax moy na respecté islam bi wax bu mu ne tese bu nga tok mu no tese bop ñaanal ba parce que sey dagal na mais fast ci tamit dagal waay tamit est ce d'accord nga ci xalé yi boor yi nga xamantene ñom dañuy takk jabar tamit mu leena ne ñom kan ñu ngi takk jabar mais ñu ngi tukki te xamagu ñu kan lay am kay ñom mi est ce en quelque sorte amé ñu ak seen jabar est ce du égoïsme parce que ki ci bir sketch bu bo gisé momi dafa takk jabar tuba sore des fois société bi dañu na jigen bi moy mom pourtant est ce jottul tamit ñu yessu goor ñi jigen ñi aussi parce que ko ko mënu wuti fele ben tuba nek ak mom ku digeentu mu baye ko fi lu mat 6 ans est ce que goor ñi xaw ñoo égoïste ali nga wax ci lolu yu mëna suba tan ci bi ki mu sa wax c'est vrai Ousmane mu ne lu nek da ngay xolé sa bop parce que tay da fa né exemple même si domaine mu banam polygamie bo demay tay nga nekkal sa soxna nga yew sa soxna ne la bu suba sama benen jëkkeur mom mo ayé nga analyser lolu ni nga nak nga koy supporter yow bi ko gi xamne dafa metti a plus for raison ay atti at donc lo fofu man duma dina kon xena kon dam ne jigu jeen ci mais du mëno ko encourager ne ko demal fo wi nekkal sa bir boom di sey dem fo wi de d'accord ma sino mais ko ko aussi ni mu def lolou tamit ci sam satane wo waaw kon su ko defé rek señ bi fiñi ñëwaaté ak yow moy rek est ce que xalé bu jigen bi soxla wul taxaw psychologiquement manam ñu diko jégué diko accompagner diko yéne si soxla na non mais pour man tamit lu mu gëna bu ko soxla tamit il faut que jëkkeur ji ci bopam mo moko mëna dimbali ci lu bari parce que mom tam mo war di def bon bo demé comme 20 ans da ko bari fo dem 20 ans dina am ko teet bo demé 6 mois nga ñibi 6 mois mais bo defé 1 mois nga delu wat wala bo bo am lool lool nga ko mëna dimbalé pour na da mo su ko man da tam ko digen ke solution bi tam une question ba tam mo wara dem dundu lenen ci bu mu sé ko mo ko bon di sama dernier mom moy ñu tour ni bon leer na da ngay dem pour def 20 ans top pour man na liwer son c'est dans mon zone dit mon 6 ans rek 6 ans la ko ko kéré xaritam bi ñew ci mom mom na jëkëram def 20 ans mom la ko expliquer ne ko xola ci mom mais lolu yedd la da ko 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 defé 6 ans bon bu do sa jëkë defé 6 ans yow muñu borom 20 ans yow yokk yow pour man tamit koku warna mëna ko comme sa fokk mi ngoy muñu pour man doyal dem no war mëna muñ xaar fekke tam mëno xaar ci ram ñepp yam xéna té borom 20 ans mëna xaar 20 ans am nañ ko am mëno sax xaar 3 mois parce que ñepp yam waaw jëf jëf sëñ bi yow loolu la koy sa wara fay nan ngay tan ilé magi mom wa dégg la jàgal ñi ñu fekkel ñu mëna mëna ñu fekkel ñu mëna ñu ñi fekk kenen lo da ci jëf wala ñu di jeureu jeureu ton yow lan moy ci moden ba sama modra fay moy nit ki lu nek dang koy sété sa bop so mu ni xaar mu lu mu ni xaar fakké xam nga ni mu lu lay sonal ah ma ñaan ba parce que man toujours sey dagal na passé dagal na lo moy sama modra kon nak sey dagal na fasé dagal na ndaw si nga xamantene ni jëkërëm dafa yagg lool bitim rew def fa juroom benn at batay ñew mu tok bi xaar gaay yi yeen moko internet yeen lañuy laacc batay ci seen commentaire bu koy xaar ndax xalé bu jigen bi dafa wara tok batay ci sey bi di dund ay galère di souffrir ci bir seyam ndax mu ngi soxla bopam ndax dafa wara laacc ndax dafa wara ñaan baat jëkërëm ndax mom jamono ji soxla na goor ba mu atteindre ko psychologiquement ba mu melni sax kuy perdre connaissance ta cheikh tamit
benen jigen bu nga xamantene ñom ñaar même situation li ñuy dund xale bu jigen bi gis ko sur internet bi wëri ko ba am numéro am adresse am wax lepp contacté ko ba ñom ñaar dara di waji xew seen digënté donc nak mbokk internet yi li lañ leen indi lo ton tay ñu leen di fatali rek da yeneen numéro ñu ngi ñew yu gëna am solo bu ko défé rek dinañ leen jox benn numéro bu nga xamantene ni da ngeen ñu ci contacté si bo leen amé ay histoire bu mëna doon nak bo leen amé lo leen ñuy jox muy vidéo wala ngeen expliquer ñuko ci audio dinañ leen ko tégal ni ngeen ko bëggé ni ñu déné jouer bi nga xamantene ni histoire jamm la non lañuy jouer benen histoire jamm di lay wax rek numéro bi da ngeen ñu woté ci 77 127 07 14 ngeen dal ni ñoo jox ci WhatsApp bi audio expliquer ñu histoire bi ñu jouer leen ko ñu mu leen nexé wala ngeen envoyer ñu vidéo expliquer leen ko bu soobé yalla dinañ leen ko jouer leen ñu mu leen nexé ni rek lañ leen ci ñu doon bokku internet ci Sénégal TV ñu leen di wax ay ñeen moy diñu sétane seen leen nex rek lañuy dox. Ce film est dédié à tous ceux qui, de près ou de loin, vivent une solitude immesurable. Que ce soit l'homme qui vit loin de sa femme ou la femme qui vit loin de son mari, on vous dit, tenez le coup.